est-ce que xam nga ni 70 000 laa la wax de ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ daal di dugg àjjana te kenn du leen xisaab maanaam kenn du leen régler. est-ce que bëgg ngaa xam ndax ci nga bokk wala bokkoo ci toppal vidéo ba mu jeex di nga ko daal di xam insha allah. lenn rek lay sàkku ci yow ba dañu koo tàmbali mooy nga daal di like vidéo bi daal di koy def favori bu ko defee nga bañ koo perte waaye tamit nga daal di fexe même bu dee benn personne daal di ciy jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax daan ni ad-daallu alal xayri ka faa'ilihi. képp ku ma partagé vidéo bi nii lépp looy sàkku yàlla na ko yàlla defal képp ku ma partagé vidéo bi même bu fekkee da ngaa feebaroon yàlla na la yàlla may ak wér yàlla na la yàlla defal ak jàmm ci àdduna defal la jàmm ci àllaaxira. jëlee nañ ci benn xadis nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ni yadxulul jannata min ummati 70,000 bi xayri xisaab. ñan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal mu ni humul lazina laa yastarquuna wala yatatayyaruuna wa ala rabbihim yatawakkaluun allahu akbar. ci biir hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax daan ni 70,000 maanaam juróom-ñaar fukki junni ci xeetam dinañ daal di dugg àjjana te kenn du leen xisaab. mu mel ni dañ koy laaj ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu noonu ñan lañ mu wax daan ni mooy ñi nga xamante si nii duñu daal di mocculu waaye tamit duñu daal di gaafal kenn wala lenn waaye tamit ñooñu noonu mooy ñi nga xamante si dañoo daal di wakkiilu ci suñ borom subhanahu wa taala allahu akbar. donte mocculu xaraamul su fekkente si ni ci alquran nga ko daal di teg raamul waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi muy waxal mooy ñi nga xamante si ni duñu daal di mocculu waaye tamit mooy ñi nga xamante si ni duñu daal di gaafal kenn wala lenn waaye nag dañoo daal di wakkiilu ci suñ borom subhanahu wa taala allahu akbar. ci yonent bi likeel te nga abonné partage vidéo bi bu ñu dugalee yeneen yu mel nii nga daal di bokk si ñi nga xamante si ni amaana yéen a ko daal di njëkk jot li yakunillahu fi awnikum.